wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bi sabri. saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasit baraay. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw ba ñu leen nuyoo noo ngi leen di siyaare te di leen balu xaq te di leen bal xaq tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal di dellusiwaat rek ci ni ñu ko baaxoon leen defee di taarixal mag ñu baax ñi àndoon ak sëñ Tuuba te ñu war a nekk suñu royukaay ndax taarixal mag ñi kat wala waaju baax dana tax mu mel na yàlla daf ko dundalaat te hind sikkara saalihiina tansiru rahma. mag ñooñu nag ñooy suñu référence ci yoonu murit te mag mu ci ne ànd nga ak sëñ Tuuba ba sëñ Tuuba gërëm la nga làq gërëm ba dellu fa nga jóge woon sanc fa dëkk ci ndigalal sëñ Tuuba di defere. ñooñu nag lañuy wax seex si. mu mel ne jaaroon nañ ci sëñ Abdourahman Lo, ñëw ci sëñ Mandumbe, ñëw ci sëñ Mbàkke Buso, ñëw ci sëñ Ibrahima Sarr Njaañ. tey nag ñu bëgg a jëlati meneen kàngam moo xam ne bànqaas bu am solo la ci uur boobu sëñ Tuubaa njëkk a taxawal, muy bi mu wootee ñi ko njëkk a gëm njëkk koo topp, muy sëriñ Masamba Diop Sam. sëriñ Masamba Diop Sam yaakaar naa ñu bari dégg nañ ko, waaye ñu bari nag wumpule nañ ay jalooreem ci sëñ Touba. te sëñ Touba mi nga xam ne yàlla boole na kook moom ci histoire bii nga xam ne moom lañ leen di bëgg a nettali. sëñ Masamba Diop Sam xam na sëñ Touba bu baax ba tax na mu teel koo jox boppam ci ndawam ak dooleem ak xam-xamam. kon ba muy dem ci sëñ Touba laq na lépp loo xam ne yàlla da koo digle, muy téereem bii ak jaamu yàlla ak ragal yàlla ak jàng xam-xam te di ko jëfe, bokk ci askan wu baax, doon nitu yàlla. yooyu yëpp laq na ko door a dikk ci sëñ Touba comme ni ci ñëpp dikk. mu mel na nag moom wet gii mu fare ci sëñ Touba murit yëpp ci war a roy, murit yëpp ci war a roy, ndax ci côté yëpp la liggéeyal sëñ Touba. te bu nu duggee ci biir waxtaan wi moom dana feeñ. ana moom mooy kan? mooy sëriñ Masamba Diop, di doom ci ki nga xam ne mooy ma ab sa Diop, waaye ak ki nga xam ne mooy fa penn bay. ñoom ñaar ñoo ko seq ñuy ay waajuram. waaye sëñ Masamba Diop Sam moom mi bi mu juddoo fi mu war a juddoo dafa judd ci famille alxuraan, famille ngor fokk, famille diine. dafa bokk ci ñi sëñ Touba yàlla fàggul sëñ Touba, moo tax bu gadee jamono ci askan woowu. environnement boobu nga xam ne ci la judd ganee jamono nag ci lañ ko waajal la jumtukaay yi muy ànd ak sëñ Touba. te fi ko sëñ Touba gise it ci liggéey boobu la ko fekk. maam sa Jóob boobu ko jur nag dafa amoon ku bokkal baay ku ñuy wax sëriñ May sa Jóob, moo ko jàngal alxuraan, jàngal ko alxuraan ba mu sori ci lool. mu jox ko kañuy wax saa xari soxna Njaay, mu àggaleel ko alxuraan ja
bam jeex tàkk bu wattu ko ci wattin mu rafet jànge fa nag xam-xam mboolem xam-xam yi ngay dégg foofa la ko jànge ca Saaxari moomee foofa la ko jànge mu gënee jamono nag ci dëkk bu ñuy wax Mexij Jóob waaye ba mu fa gënee jamono tamit ci atum 1852 kon moo ko tedd ki jàpp naa ne weer yu néew moo dox seen diggante mu gënee jamono ci dëkk boobu nag ci diggante ñaari waajuram yooyu jànge ci mbokkum baayam ba sori ci alxuraan mottulee ci ki nga xamante ni ci mooy Saaxari bi mu ca mottulee fa la jàngale xam-xam ba doon jàngale téere bi ñuy wax risaala am na dëkk bu ñuy wax Paaleen am na dëkk bu ñuy wax Dëru Saam maam Batoor Saar moo nekkoon Dëru Saam doon góor gu ragal yàlla nitu yàlla piir ba tax na loolu sëñ Maam Moor mu soxna Antakan mu soxna Saliloo mi nga xam ne moo jur Seexul Xadim ak ñam bokkal daana jóge Paataar ñëw di seet si Maam Moor Batoor Saar moomu loolu nag nitu yàlla yi dañ ko daan def daawuñu jóg ci intérêt àddina waaye intérêt diine moom jaral na leen dox ci ay junni kilomètre di seeti seen morom ak wuti téere benn téere xam-xam jaral na leen dox ay junni kilomètre wala génn réew mi dem di ko wuti noonee it lañ daan jóge di seetante ci distance yi sore te booba xam ngeen ne warukaay yombul dox rek ak war ak fas di jànkoon tekki coono ba àgg loolu lañ daan def sëriñ Maam Mor Anta Sali moomee nag ñëw fi nga xam ne mooy saam di seeti maam Batoor Saar moomu waaye bu masaan ñëw nag day ànd ak sëriñ Seexul Xadim ci saahir mu nekkoon tut tànk bi ñu dikkee Dëru Saam ñi ngi leen dalal ci garabu pénc ga ca lañ leen dalal sëriñ Tuubaa nekk fa ca garab ga sëriñ Maam Moor waajuram jóg dugg ca daara ja seeti ki nga xam ne mooy Maam Moor Batoor Saar ñu nekk ci seen biir di def seen yëfi sëriñ sëñ ma Sàmba Jóob Saam daan jóge fi nga xam ne mooy Mexij Jóob di dem fi nga xam ne mooy Paaleen ak di ñëw Dëru Saam googu yor téereb risaala di sàkku xam-xam sëñ Tuubaa gis ko xam ne kii ci pàgguteefam la bokk mu xool yoon wa nga xam ne fa lay daan jaar di génne di dugg ci dëkk bi mu dem ba ca wetu yoon wa toog ca taatu garab moom Seexul Xadim ba seen sëñ ma Sàmba Jóob Saam di ñëw bi mu ñëwee ba jege ko mu xool ko sëñ ma Sàmba Jóob Saam xool ko sëñ bi kowas ko mu dikk fekk si ko fi mu nekk bi mu dikkee nuyoog moom ne ko ana fan mooy dal bi mu ne ko Mexij Jóob gee laa jóge mu ne ko ma xool téere bi nga yor mu jël téere bi risaale bi jox ko sëñ Tuubaa moom sëñ ma Sàmba Jóob Saam mu ne ko kii nuñ la koy waxee mu ne ko nii lañ ma ko daan waxee ma ko nii mu ne ko ba tey des na ko waxee nii yëkkati waat téere ba jox ko sëñ ma Sàmba Jóob Saam nag jamono boobee ko sëñ Tuubaa yëkkati téere ba delloo ko ak gis gam ko gis mel na ne bu doon ab lampe branché nañ ko ci courant bi ba nga xam ne léegi moom booy contact muy tàkk leer ga dugg ko amatul sago nag ci toog ca dëkk ba ak di baagante ba mu demee ba nga xam ne dellu na dëkk ba muy Mexij la ne man day doomi sëriñ Maam Mor Anta Sali ji muy Ahmadou Bakki mii gis naa ci moom loo xam ne day fokk rek ma dem ànd ak moom daa di dem tàggu ay bokkam ñu bàyyi ko jox ko ndigal mu jóge fi nga xam ne mooy Mexij Jóob ba ñëw Paataar ci wetu kër Amadou Yàlla gi nga xam ne fi la daara yi sëñ Maam Mor Anta Sali nekkoon bi mu ñëwee daal di fay fekk nit ñi donga yi ak kilifa yi ñu ne kii de gan la ñu ne gan la kay mu nuyoo comme ni ñëpp yi def ñu ne ko lu doon say tànk mu ne ku ñuy wax Ahmadou Mbàkke da laa doon laajte ñu ne ko Ahmadou Mbàkke fii ndax jaawale woo ndax sëñ Maam Mor Jaara ngay wax wala sëñ Maam Mor
Anta Sali wala ñeneen ngay laajte mu ne kii may wax daal Ahmadou Mbàkke la tudd te moom sax ñaare fu waajuram di dem day ànd ak moom ñu ne ko waaw kay xam nañ Ahmadou Mbàkke demal ci néeg see boo demee nga xool ko mu ñëw fekk sëñ Tuubaa ci néeg si daal di yëglu nuyu ba sëñ bi ne ko jàll si jàll see ba joxanteeg moom loxo nuyu sukk ci suuf sëñ bi ne ko lu doon say tànk mu ne ko damaa ñëw rek de pour bëgg ànd ak yow ngir lu ma gis ci yow te mënuma koo ñàkk te ci yow laa ko mën a amee. sëñ Tuubaa sax nee na ko woon te ngaa jóg ñu dem ci kilifa gu mag ga muy sëriñ Mamor waajuram mu ne ko yaa ma tax a jóg ba ma bëggoon a daal ñëw ànd ak yow mu ne ko Masamba jeete gi lu amul añakub réer ku ko surga woo nan ngay def mu ne ko ni dëkk di def rek gan mën naa def noonu ni dëkk di def gan mën naa def noonu. waaye ba yàlla dogalee ñu julli timis bay séddale reer waxtu reer moo ko fa jëkk a dab ci li ñuy jëfandikoo biñ séddalee ba nappi jëwriñ biñ séddalee ba war a sukk jëwriñ ji nga xam ne moo ne ci kër gi bi mu séddalee dafa wax ne yéen mbooloo mi su nekk fii maa ngi leen di wax ne képp ku dugal sa loxo ci reer bii bu ko ci reeree suba dees na la dalal aw dooñ. dégg ngeen bu baax li ma wax képp ku sukk ci reer bi amul kii amul kaa bu subaa des na la dalal aw dooñ ca tool ya. sëñ bi daal di laaj sëñ Masamba Diop ne ko ndax wax jooju xam nga ko moom mu ne ko man de damaa jàpp ne maa ko moom man mi fi gan waaye day bu fekkee maa ko moom day ba ñu ma suba ñu daggal ma aw dooñ mu ne ko moomoo ko man mii nga xam ne yàlla mën loowuma loolu man maa ko tax di wax te su ma ko yàlla mën loo it ma def ko niñ koy defe waaye nag yàlla daf ma ko mën loowul. wax ji marqué sëñ Touba keroog bisu doom daanalee kàddoom keroog la ko sëñ Masamba Diop Sam wax loolu ne ko Mbàkke dalalal sam xel bu subaa danaa dem ñu dooñ ma dooñaale la ma bay sama dooñ bayaale saw dooñ. sëñ bi ne ko Masamba mu ne ko waaw buñ ma dooñee dooñ la danaa bay sama dooñ bayaale la saw dooñ ci jaayante gi mu jëkk a jaayante sëñ Touba ca Paatar. bi yàlla dogalee loola am sëñ Masamba xëy ca tool ya jëwriñ yépp xëy ñu daal di dooñ sëñ Touba dooñ sëñ Masamba Diop sëñ Masamba bay aw dooñam ba mu jeex takk mu bay dooñ sëñ Touba ba mu jeex takk ña nga xam ne kenn ku nekk wenn dooñ nga yoroon sëñ Masamba moo boole ñaari dooñ yi njëkk leen. loola kon ndimbal dugg na ca pas-pasam boobee mu amoon ak jaayante gam bëggoon a jaayante ak sëñ Touba. ñu dikk ci kër gi ñu xëyaat demaat ci tool ñu dooñ ko dooñ sëñ Touba mu bay aw dooñam di bay dooñu sëñ Touba ba yàlla dogal ñu tolloon ci di njëkkante ñooñe njëkk ko noppi waaye yëmuñu ca dañ ko sànni ay kàddu ne ko dangaa waane rek di jéem a bay saw dooñ di bayaale dooñu keneen waaye ña nga xam ne wàcc nañ njëkk nañ la ñu ngi ñibbi bu ñu demee deesu la may añ te deesu la xaar mu ne leen ndax yàlla daal di continuer dooñam waaye yàlla dogal jiituwuñ ko ci kër gi biñ dikkee fekk na sëñ Touba muy bindal donga ji bi mu dikkee ba nuyoog sëñ Touba sëñ bi ne ko Masamba dem nga ba ñëw mu ne ko dem naa ba ñëw waaye bay naa sama dooñ ba yàlla la saw dooñ mu ne ko waaw loolu koy xam naa ko waaye dama laa bëgg a laaj ñooñi lan lañ la wax mu ne biñ noppee de nee nañ ma dangaa waane waaye nag ñi ngi nii di dem kër ga buñ demee duñ la may añ duñ la xaar. sëñ bi ne ko bu ëllëgee fa añ di jafee di fa neexe de sama loxo bee séddale te danaa la sédd ba nga añ. loola sëñ Touba jàpp na ko ba ci mujjug sëñ Masamba Diop Sam sëñ bi nee na su ma fàttali ko waxi sëñ Masamba Diop Sam joojee lépp lu ma ko defal ci lu baax dama koy xeeb. mu continuer ànd ak moom noona ca Paatar ja diir bu yàgg ban fa nekk ca daara ja mu bokk ca uur bu njëkk ba ak ñi njëkkoon a tudd nekk ak ñoom ba sëñ Mamor ànd ak Lat Joor dikk fi nga xamante ni si mooy Mbàkke Kajoor Lat Joor nekk deqale foofa ñetti at la fa sëñ Mamor Anta Sali nekk waaye daara ji sëñ Touba ko mujj yoral boppam
waaye mu nekk ak moom ca loola ca liggéey ba ak njàng ma ak tarbiya bi ba sëñ Maam Mor Anta Sali wàcc bu liggéey bi sëñ bi taxawal yoonu murit ci ndigalal yonent bi ci rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faxat wa rabba kulla wahidin minhum bima yaliqu bihi ba mu ko waxee keroog bisub ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci la suñu borom dogal sëñ Adama Guèye moo jëkk a jóg tàllal loxo sëñ Ibrahima Sarr Njaay jóg sëñ Masamba Diop Sarr mii moo nekk ñetteel bi ci njëkk a nangu ndigalal yonente boobu ñëw ci sëñ Touba kon moom li mu marqué point ci sëñ Touba dafa bari te bu nu demee ba ci ñaareelu xaaj bi loolu dana ñëw kon bokk na ci ñi njëkk a nangu ndigalal yonente bi ci sëñ Touba kon moom bi yoon wi taxawee dafa bokk ci fondation bi mu ànd ak sëñ Touba foofee nekk ca lam nekkoon jaayante te muy dëgg ba sëñ bi jóge Mbàkke Kajoor dëkk fi nga xam ne mooy Mbàkke Bawol sëñ Masamba ànd na ca uur boobu liggéey bañ doon liggéey Mbàkke Bawol ca Mbàkke Kajoor dañ ko doon def ba mu dikkee def na ko noonu continuer ko ci Mbàkke Bawol ba sëñ ba jógee fa ñëw Daaru Salaam bokk na ci ña doon gor Daaru Salaam te ñu wër sëñ ba fekk fa bu leen fii de bu doon ci baatu wolof jàmm gën lay tudd waaye tudde naa ko Daaru Salaam foofa kàngam yi ma njëkkoon a tudd muy sëñ Abdourahman loolu ñoom ak ña ca bokk ñëpp bokkoon nañ ci sañcub Daaru Salaam sëñ Masamba Diop Sarr mi bokk na ci foofu ci Daaru Salaam sax nag am na leneen lu am solo lu fi nekk lool sëñ bi mas naa wa sëñ Mbàkke Diop sëñ Masamba Diop Sarr ne ko bis de maag yow danañ ànd dem ca dëkkub sallallahu alayhi wa sallam ja siyaara ji ko maag yow nooy ànd ca Daaru Salaam bi sëñ bi tolloo ci am ndigalal war a dem wëri barab boobu di Tuubaa muy Boqaxatul Mubaarak ci la woo sëñ Masamba Diop Sarr mi yónni ko ay yitte bi mu doxee yitte yi ba ñëw dikk fekk na sëñ bi génn mu nekk ci wër boobu mu doon wër Tuubaa ba yàlla dogal sëñ Masamba Diop dellusi waaye taalibe yi dañ daan jëfandikoo digal bi mu dikkee fekku fi sëñ bi dafa toog rek di xaar ba ñu wër sëñ bi ba gis ko bi nga xamee ne yàlla dogal na sëñ bi gis fi ku ñuy wax buubu ja ci Tuubaa muy ab rëbb nga xam ne daf daan jóge Mbàkke Bawol ñëw di rëbb mu woo ko ba mu ñëw ne ko xam nga sama dëkk ba ci Daaru Salaama mu ne ko waaw xam naa ko kay mu ne ko dama bëgg boo demee nga wool ma fa ka ñuy wax Masamba Diop Sarr moom it comme xam na fi mu jógee buy ñëw lu naqaree du deex a ñëw muy topp ngeer mi di damm nga xam ne fu mu damm rek boo wàññi ko foofu lay jaara bi mu ñëwee woolo ko bi mu dikkee mu ne ko dem nga ba ñëw mu ne ko dem naa ba ñëw mu ne ko dama laa waxoon ne kat maa yow nooy ànd dem Màkkatal Mukarram mu ne ko waaw mu ne ko bis naka tey nag am naa ngànt booba xam na ne kon moom mi ngi waaj a suubu ci liggéey bi te bu xasee dugg ci loxoy nasaraan si duutu leen ñaan te duutul sàkku ci ñoom dara waaye nag inna baytallahi alxaram tahfahu malaikatu ila Tuuba wa fihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko sallallahu alayhi wa sallam kat ànd naag malaayika yi yëkkati kaaba ga indil ma ko fii daat ko yabal mu delluwaat bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko doon wër ba fekk ko sajaratu saxaada gannaaw Daaru Salaam mu defar loo leen kër googu muy Tuuba bañ defar ko ñu ànd bokk na ci ña demoon Daaru Salaam di jëli bagage ci sëñ ba ak njaboot ga ñu ñëw tuxu si Tuuba bi nu dikkee ba dëkk Tuuba sëñ bi dafa jël ñeenti xiblay Tuuba yépp daf koy daara bokk na ci ñi njëkk a tarbiyewu sëñ Tuuba ci uur bu njëkk ba daara ji féete gànnaar moom lañ ko joxoon ak ñetti taalibe ji féete Saalum ñu jox ko sëñ Ibrahima Sarr Njaay ak ñetti taalibe ji féete penku ñu jox ko sëñ Ndaam Abdourahman Lo ak ñetti taalibe sëñ Mandumbe ca la bokk kon mel na ne sëñ Abdourahman mi waxtaane woon ak sëñ Mandumbe ak sëñ Ibrahima Sarr Njaañ mel na ne niñ leen waxtaane woon niñ tegtaloo noonu lañ bokkee wat ci sañcub Tuuba bii nga xamante ne si biñ noppee daara yi ñu fa def ñoom bokk na ci ñi njëkk a laxas ji féete sowwu ñu jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñetti taalibe bi
sëñ Masamba Fall ak sëñ Saliou Fall ca lañ bokk. bi nga xamee ne yàlla dogal na ñu nekk ci daara ji ñetti at nekk ca lañ doon nekkal ci tarbiya gi di liggéey ba sëñ Baara gane jamono 1891 ci la leen sëñ Touba woo ñeent yëpp ne leen gan gi indaaleel neen li ngeen doon sàkku fii ci man na ngeen xam ne nag gërëm naa leen, yàlla gërëm leen, yonent bi gërëm leen, waaye kenn ku nekk bala ngaa dem na nga wax li nga bëgg ma defal la ko fii. mu ne Ibrahima Sarr Njaañ loo bëgg mu ne ko waxtu jot naa lay gën a bëgg, naay nekk ci li la neex ndax li la neex mooy li neex yàlla. mu ne ko defal nañ la ko. waaye mu ne Masamba Diop Sam loo bëgg mu ne ko li ma bëgg yaa ma ko gën a xam, kon du ma la ko wax, waaye doy na tegtal ci ne loolu yi ma bëgg te nga gën ma koo xam soo koy def ci man na nga ma defal ci sama bopp bi ak nite ba ma man koo attan ak nite. mu ne ko defal nañ la ko. nite googu sëñ Tuubaa natt na ko ci bis ndax dafa am soxna koo xam si ci njabootu sëñ bi la bokk. benn bis mag ñi di wax ne kii kat des ko waroon a fexe nu ñu waxee sëñ bi mu jox ko sëñ Masamba Diop Sam mu denc ko soxna. ñu dem ci sëñ ba àggee ko sëñ ba woolu ko ba mu ñëw ne ko diw mii kat laa la bëgg a fasal. sëñ Masamba Diop Sam ne ko su fekkee ndigal lu jóge ci yàlla la day danaa ko nangu, waaye bu dee ndigal lu jóge ci sama moromam jaam de duma ko nangu. mu ne ko ndigal lu jóge ci sa moromam jaam la, mu ne ko kon duma nangu loolu. kon nite gam ñaanoon sëñ Tuubaa loola moom teel na ko wane. sëñ Masamba Diop Sam bisu keroog dafa dellu Mexe Diop gam nekkoon, waaye fa la daan jóge nag ñëw di siyaare si sëñ Tuubaa. léeg-léeg nag mu siyaare si ko, siyaare si na ko foofa it la doon nekk di liggéey diir bi sëñ bi demee gànnaar walla diir bi sëñ bi demee Gabon, fa la daan liggéey bu mucc ayib. waaye laata ñuy ñëw ci loolu li ko indi Daaru Saam bañ naan ko borom Saam, sëñ Mor Batoor Saar ma fa dëkk te sëñ bi joxoon ko ndigal ne ko demal ba jege ko fa mu nekk nga di ma wattul barab ba mu ko jëkkee siyaare si mu ne ko noo def ak dëkk ba nga xam ne mooy dëkk ba sëñ Mor Batoor Saar dëkk. mu ne ko nangam day la toll ci ab guddaay. mu ne ko damaa bëgg nga dem ba gën koo jege. mu daal di ñëw fi nga xam ne mooy Paaleen nekkaat fa ba siyaare sëñ bi. mu ne ko naka nga def ak dëkkub sëñ Mor Batoor Saar boobu mu ne ko toll na ci nangami xelu fas. mu ne ko damaa bëgg nga dem ba ci wetu barab ba nag nga di ma ko toppatool. mu ne kon kat gis naa ne ab barab kooku ñu koy toppatooloo ku nekk dañ la faa dëkkloo, moo tax mu daal di ñëw dëkk ci wet gi. moo tax ñu naan ko sëñ Masamba Diop Daaru Saam. diggante Paaleen googu ak Mexej ak Njeng Jang ak Daaru Fanaay dëkk yooyu foofu la daan nekk diir bi sëñ bi demee ci géej gi. sëñ Masamba Diop Sam liggéey ba mu daan liggéeyal sëñ Tuubaa loola tëll bu mu nekk am nga ci aw laaj. muy su basaan bay ba noppi ci at mi sëñ Tuubaa njëkk a dem daf ko daan jaay def ko xaalis wut ndaa jël alal jël lépp dugal ci biir ànd ak menn magum taalube ne ko kaay ñu dem ba ci genn garab mu jël ak buum natt ko ne ko tegal ci dattu garab gi mu teg ci dattu garab gi mu ne ko jëmaleel barab sàngam mu jëmee barab sàngam ba fa catal buum nga yam mu ne ko gasal mu fi am pax mu gas fi am pax mu jël alal jam def ca ndaa la dugal ci biir ne ko suulal mu suul. muy at mu njëkk mi. atum ñaareel ma ba mu bayee mu defaat noona jëndaat ndaa def ca alal ja àndaat ak taalube ba jëlaat buum nga ñëw ba fañ defoon ndaa la mu tegaat buum nga ca ndaa lu jëkk la ne ko jëmaleel barab sàngam mu jëmale barab sàngam ba buum nga fam yam mu ne ko gasal mu gas ñu dugalaat leen ndaa la ba juróom-ñaari at yi sëñ Tuubaa def ci géej gi mat mu nekk juróom-ñaari ndaa alal ju dul jeex dem ci booleeg lam bayoon bi sëñ bi ñëwee ba accident man naan ci tukki bi mu ñibbisee 1902 ba dem Ndar ba jóge fa ñëw Sànnoosi ba jóge fa ñëw wër dëkk yooyu ba ñëw Daaru Salaam ba jóge fa ñëw Daaru Alimal Xabir ba ñëw Daaru Manaan sëñ Masamba Diop Sam dafa takkalu ay gëléem daat cay teg la nga xam ne mooy mbayam ma wàqilu ndaaya def ko xaalis ñu dugal ko ciy saaku
keroog bi ñu ko indee Daaru Manaan maam Cheikh Anta nee na man da ndaama gi alal ji mu yor xamu fu mu ko doon jële te noonee la jaayante sëñ Tuubaa at mu jot bu bayee day gas ndaa ci suuf jël alal ja def ca ndaa la kaste ko suul ko ba mat juróom-ñaari ndaa mu tolloog juróom-ñaari at yi sëñ Tuubaa def ci géej gi loo googu tëll bi nag xoolal leen ma kan ngeen mën a gis ci jamono ji ko roy ko ci roy sëñ Massamba Diop Samb ku dul waa këram sëñ Massamba Diop Samb def na noonu sëñ Massamba Diop Samb sëriñ Tuubaa daf ko wóolu woon kóolute goo xam ne ci alxuraan al karim ak wërsëg wi ko yàlla jox sëriñ maam Njaase Siise men bàyyi sëñ Mor Bay Siise dafa mënoon alxuraan ba jàpp ne ku koy man moo la ko dàq ba benn bis mu ñëw ca Tuubaa ji jëkk ji di jébbul si ci sëñ Tuubaa fekk na mu wàccee sëñ Massamba Diop Samb mu ñëw jébbulu ci moom mu ne ko Njaase na nga def ak téereb suñ borom bi mu ne ko dama ko man ba ku koy man damaa dafa ne maa la ko dàq mu ne ko wax ko ma dégg muy ming di dem ak ñëw tàmbulee bàqara di jàng ba sëñ bi ne ko taxawal ne ko liñ ma doon wax day lépp gëm naa ko yow day mën nga alxuraan lool waaye nag alxuraan nag da nga koo moomul mbir nag boo ko moomul mënoo caa def mënoo caa dindi man mii maay borom alxuraan te ki confirmeel ne ko malakanil qur'aana tamlikan yaddum bi annani xillun wa hibbun wa xadim mu ne ko maay borom alxuraan waaye Njaase mu ne ko aw mu ne ko damaa bëggoon nga dem bindal ma téere bi indil ma ko mu dem bind téere bi ba mu àgg mu indil ko sëñ Tuubaa bi mu ne ko koo jëy sëñ bi téye téere bi ba mu yàgg mu ne ko Njaase de sa kaamil bi moom xamal na ma ne dara jotu ko te ku ko masaan na jabbub kaamil lu ca sikk rek loola da koy wax ne ko dara sikk na ci ba ca kam doon corrigé naan ko fa faraxtun kasartum bi ci suratu Baqara googee te saay ga nga xamante ne si da caa saat ga nga xam ne si saay ga nga xam ne da caa tegul sadda ba mu ko waxee ba mu ko ubbee noonu la demee mu ne ko nan nga daan dundeek alxuraan mu ne ko alxuraan man moom mooy sama dund su ma ko masaan bind ba pare dama koy jaay wecc ko ñetti dërëm benn bi ma jëndaat ci kayit benn bi ci lay dundal sama waa kër bi ci des dama ko fay denc mu ne ko fa nga nekk kan moo la fa gën a jege ci fare yi mu ne ko sëñ Massamba Diop Samb moo fa nekk ci Kajoor mu ne ko bind aw kayit boole ko kaamil ba ne ko demal nga boo demee ca moom nga jox ko kaamil bi jox ko kayit wi te mi ngi bind ci kayit wi ndaw loolu bu agsee na nga ko teral na nga teral alxuraan mu daal di ñëw fekk sëñ Massamba Diop Samb fi mu nekk moom maam Jaase bi mu dikkee ba nuyoog moom jël kaamil bi jox ko jël kayit bi jox ko sëñ Massamba Diop Samb daal di ubbi kayit bi dégg li ko ci sëñ Tuubaa wax aal ja daal di koy dikkal mu dem ca gaalam génnee ci juróomi téeméeri ngurdu laa leen wax nag waxuma la ñetti dërëm yi maam Jaase daan jaayi kaamil bi juróomi téeméeri ngurdu la génne dikk jox ko maam Jaase yëkkatiwaat kaamil bi jeex ko mu ne ko kaamil bi kat yow la ma ko sëñ bi jox la woon mu ne ko tedd na lool baax na lool waaye lii sëñ Tuubaa seere ci man muy kayit bii moo ma gënal téere bi maam Jaase daal di wàññi ko kaamil ba dikkaat Tuubaa bi mu ñëwee ba jub sëñ Tuubaa ne ko Njaase nag dem nga ba ñëw mu ne ko waaw mu ne ko nan nga def ak loola taxoon a jóg mu ne ko man de dama ko jox mu yëkkati juróomi téeméeri ngurdu jox ma waaye daf maa delloo kaamil bi ne ma boo demee joxal ma ko sëñ Tuubaa addiya mu ne ko kon la ma la doon wax naan la kaamil bi alxuraan man maay borom kon lii xam nga ne dëgg la mu ne ko bu wér mu ne ko ñetti dërëm yi ñu la daan fay xam nga ne juróomi téeméeri ngurdu yii moo ko ëpp doole mu ne ko waaw mu ne ko waaye nag dees na la defar ba dara du la mën a yàq ci àddina sëñ Massamba Mbàkke kay mu ne ko ay Njaase kay wallaay sëñ bi du ko mën a yàq kon loola ba tey ci sëñ Massamba Diop Samb la nekk. kon mbokk yi dañuy taxaw ci première partie bi incha allah di leen jox rendez-vous ci deuxième partie bi ñëw ci lu yaatu ba ni ñëwee njëreem bi sëñ bi ñëwee njëreem ak siyaar yi mu ko daan def si ak gëléem yam daan sëf ak mbay ma ak yecca xew yépp ba ni mu génne àddina ak la moom ko waxoon ba mu toogee ak maam Thierno ak moom xamal ko ne ko ñun ñetti ruu yi daa am ko ci war a génn àddina mu ne ko sama ruu la ak ba mu ko woo moom maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko am na ko ñetti fan na ko fi dese am ko ñetti weer am ci ko ñetti at
loola lépp danañ ci dikk ci lu yaatu incha allah ci ñaareelu partie bi jërë ngeen jëf